aousubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon téere bi mooy téere Laxdari. voilà téere bu siiw la nag bu bari ay ngëneel nag, mag ñi sax daan ko woowe làq jariñu. voilà kon téere bu mat a fonk la, mat a topp. fas yéene ko tàmbali ci bismillah, am na suñu borom dafa ñu tawfeex ba ñu yeggale ko ci alhamdulillah. bismillahi maa ngi tàmbale téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef ci àddina, arrahiimi yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ca àllaaxira. nee na kon mi ngi tàmbalee téere bi ci turu yàlla moom mi nga xam ne mbindeef yi ci àddina ñépp la yërëm, waaye bu dee àllaaxira nag ña ko gëmoon te topp ko rekk lay yërëm. wasalla yann doollee teral muy julli allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin te mooy muhammad, wa alihi ak i ñoñam muy waa këram, wa sahbihi ak i sahaabaam, wa sallama te musalman. nen yàlla na sunu borom dolli xéewal. waaw buñ ne julli mooy xéewal rek te sunu borom yàlla na julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad ak waa këram ak i saxaabaam te it sëlmal ci moom mooy dolli ko jàmm. alhamdu mbooleem cant yi lillaahi ñeen na yàlla rabbil aalamiina yàlla mi borom mbindeef yi. nee na cant yépp nag sunu borom la ñeel, boo ci dàq rek ci yàlla lay dellu. dañuy wax ne xeeti cant yi ñeent la, waaye ñeent yépp boo ko faram-fàccee it ci sunu borom rekk lay dellu, yàlla rekk moo ko jagoo. danga sant sax nit ki waaye cant ga ca yàlla lay dellu, ndax suñ boroom moo def la tax nga di ko sant loolu yàlla ko dogal. wasalaatu mu ne julli wasalaamu ak sëlmal ala sayidina yàlla nekk sunu sang muhammadin te mooy muhammad xaatimin nabiyin ka tëj ñu ñu soloo ña, wa imaamil mursalina tey njiital yónente. ne kon yàlla na yàlla julli te sëlmal ci sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad koo ki nga xam ne moo mujj ci yonente yi, waaye nag mooy seen imaam ñoom ñëpp nag. waaw moo ci mujj ñëw ci niñ tegalee, waaye nag teew ñoom ñëpp nag moo leen gën nekk seen imaam jiitu leen. kon loolu mooy tarjumaan bi, muy tàmbalee ci turu yàlla julli ci yonente bi sant suñu boroom. dégg nga bu ñëwaatee nag deuxième leçon dana wax nag li ko tax a jóg. mu ne awwaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy wéral ak ngëmam. nee na mukallaf li njëkk a war ci moom gannaaw boo nekkee mukallaf mooy boo mësooree li la njëkk a war, ndax xam nga boo nekkagul mukallaf moom li ngay def mën nga koy def di jullee ak woor ak yooyu yëpp mën nga ko, waaye nag nekkagul lu war ci yow. voilà nekkagul loo xam ne suñu borom daf ko farataal ci yow. waaw teewut nag mën nga koy def comme ni ñuy sante xale muy julli, waaye nekkul lu war ci moom, naafila rekk la. boo demee ba mesure nag day nekk obligatoire ci yow. léegi nag la njëkk a war ci yow mooy nga defar sa ngëm yàlla, mooy nga gëm yàlla gu rafet. waaw wóolu yàlla, dégg nga gëm ay dogalam, gëm yónnente yeeg malaaka yeeg yaa ca aju yépp. loolu mooy li njëkk a war mukallaf. summa maarifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam. gannaaw boo defaree sa ngëm yàlla nag nga jéem a xam sa faratay jëmm. faratay jëmm mooy farata yi nga xam ne kenn ku ne daf laa war, kenn mënu koo defal kenn. lu mel ne julli faratay jëmm la, nga xam àtte yaak la ci aju lépp nga jéem ko xam. lu mel ne koor faratay jëmm la, kenn mënu ko defal kenn, la ca aju ci ay àtte yépp nga jéem koo xam. lu mel ne làpp dana ko wax, dégg nga jàpp, demal nga jàppul ma, xam nga loolu kenn mënu ko, demal nga wooral ma, demal nga jullil ma, déedéet. yooyu moom la ñu woowee faratay jëmm. yooyu la ca aju ci ay àtte lépp nee na war nga koo xam. ka ahkaami salaati mel ni ki àttee julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaami ak koor. waaw lu mel ne àtte yi nga xam ne ñoo aju ci julli, dégg nga war nga koo xam. dégg nga
lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, lan moo ciy luñ sopp, lan moo ciy ngëneel, yooyu yëpp war nga koo xam ci julli gi. bu dee laab noonu, waaw sangu farata, jàpp, tiim, yooyu dana la ko jàngal ci kanam, dégg nga yooyu nga war ko xam. bu dee koor it noonu, dégg nga lan moo koy yàq, lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, kon war naa xam ay farataam. kon awaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy defar ngëm ak ngëmam, mooy wéral ak ngëmam. summa maxrifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam ka ahkaami salaati min ni ki attey julli wa tahaarati ak laab wa siyaami ak koor. mu ne awwaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy wéral ak ngëmam. nee na mukallaf li njëkk a war ci moom gannaaw boo nekkee mukallaf mooy boo mësooree li la njëkk a war, ndax xam nga boo nekkagul mukallaf moom li ngay def mën nga koy def di jullee ak woor ak yooyu yëpp mën nga ko, waaye nag nekkagul lu war ci yow, voilà nekkagul loo xam ne suñu borom daf ko farataal ci yow. waaw teewut nag mën nga koy def comme ni ñuy sante xale muy julli, waaye nekkul lu war ci moom, naafila rekk la. boo demee ba mësër nag day nekk obligatoire ci yow. léegi nag la njëkk a war ci yow mooy nga defar sa ngëm yàlla, mooy nga gëm yàlla gu rafet, waaw wóolu yàlla, dégg nga gëm ay dogalam, gëm yónnante yeeg malaaka yeeg yaa ca aju yëpp. loolu mooy li njëkk a war mukallaf. summa maarifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam. gannaaw boo defaree sa ngëm yàlla nag nga jéem a xam sa faratay jëmm. faratay jëmm mooy farata yi nga xam ne kenn ku ne daf laa war, kenn mënu koo defal kenn. lu mel ne julli faratay jëmm la, nga xam àtte yaak la ci aju lépp nga jéem ko xam. lu mel ne koor faratay jëmm la, kenn mënu ko defal kenn, la ca aju ci ay àtte yépp nga jéem koo xam. lu mel ne làpp dana ko wax, dégg nga jàpp, demal nga jàppul ma, xam nga loolu kenn mënu ko, demal nga wooral ma, demal nga jullil ma, déedéet. yooyu moom la ñu woowee faratay jëmm. yooyu la ca aju ci ay àtte lépp nee na war nga koo xam. ka ahkaami salaati min ni ki àttey julli wa tahaarati ak laab wa siyaami ak koor. waaw lu mel ne àtte yi nga xam ne ñoo aju ci julli, dégg nga war nga koo xam, dégg nga lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, lan moo ciy luñ sopp, lan moo ciy ngëneel, yooyu yëpp war nga koo xam ci julli gi. bu dee laab noonu, waaw sangu farata, jàpp, tiim, yooyu dana la ko jàngal ci kanam, dégg nga yooyu nga war koo xam. bu dee koor it noonu, dégg nga lan moo koy yàq, lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna, kon war naa xam ay farataam. kon awaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy defar ngëm ak ngëmam, mooy wéral ak ngëmam. summa maxrifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam ka ahkaami salaati min ni ki attey julli wa tahaarati ak laab wa siyaami ak koor. mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu sàmmonteeg ala xuduudillaahi ci frontière yàlla yi. dañ koy firee dayali yàlla yi mooy ñëw frontière. te nee na mukallaf it war naa sàmmonteeg fi yàlla yam loo rëdd ne nañ fa yam foofa mu yam fa te bañ koo jéggi. lim digle ñu taxaw ca te yam ca, lam tere ñu bañ koo def. moo tax mu naan wa yaqifata muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi te bàyyi ay tereem. mukallaf dafa war di taxaw ci ndigali yàlla yi di ca def kemtulaay kàttanam te bàyyi it tere yàlla yi, voilà fam ko yamloo mu bañ koo jéggi. moo tax ngay jàng ci alquran mu naan wa man yataadda xuduudallahi, waaw
faqad zalama nafsa dafa ulaika humu zalimun wa yatuuba te muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla nee na mukallaf war nay tuubal yàlla subhanahu tudd na ak sellam qabla ay yasxata njëkk muy mere alayhi ci moom te nee na mukallaf mi it war naa tuubal sunu borom subhanahu wa taala bala ko mere bu dee dangaa def loo xam ne defuwul ndax it doomu aadama dafay juum waaye boo defee lu yàlla tere it saa yu yégee ne def nga lu yàlla tere nga gaaw daat koy tuub waaw jéggalu sunu borom subhanahu wa taala bu daat lay baal waaw xam ne tooñ sax baaxul waaw waaye la gën a bonati nag mooy tooñ ba pare lànk bañ a jéggaloo waaw waaye suñu borom moom boo ko jéggaloo rek mu daal lay jéggal waaw moo tax mu ne na nga koy tuubal njëkk mu di la mere ndax nag bu la xasee mere moom jeex na ba suruutu tawbati sàtt tuub nag an na dama mooy réccu alaamaa ca la nga xam ne faat na nee na sàtt tuub nag waaw jëmmi tuub yi ci boppam maanaam booy tuub dafa am ay sàtt ba ca njëkk nee na mooy nga réccu la nga xam ne moom nga def waaw mooy la nga xam ne moom nga def nga réccu ko waaw lii kat yàlla tere lu tax ma ko doon def man de réccu naa ko am naa ci lu ma naqari wa niyatu ak yéene an laa yaxooda ci mu bañ a dellu ila zambin jëm ci ab bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ci ak dundam ñaareel bi mooy nga yéene ne man de bàkkaar bii ma def ba di ko tuub bu soobee yàlla li ma dese ci sama dund duutuma ko def te di ko tey waaw teewul boo ko defaatee it na nga dem tuubaat ko waaye booy tuub moom na nga yéene ne lii kat duutuma ko def te na def gam ko def it na la naqari mooy na nga ko réccu mu ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu sàmmonteeg ala xuduudillaahi ci frontière yi yàlla yi wa yaqifa muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi te bàyyi ay tereem wa yatuuba te muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhanahu tudd na ak sellam qabla ay yasxata njëkk muy mere alayhi ci moom wa suruutu tawbati sàtti tuub nag an nadamu mooy réccu alaamaa ca la nga xam ne faat na wa niyatu ak yéene an laa yaxuuda ci mu bañ a dellu ilaa zambin jëm ci ab bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min umrihi ci ak dundam mu ne wa an yatruka ak mu bàyyi al maasiyata mooy ga fi saatiha ca saasa mooy ca waxtu bokk na ci farata yi wala sarti tuub lala tax di tuub mooy yàlla googee nga defoon na nga ko bàyyi ca saasa dégg nga immédiatement in kaana nem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo biha ci moom bu dee yow mooy yàlla gi yàlla tere nga di ko def moom nga dem di tuubi danga koy bàyyi ba pare d'abord waaw boo ko bàyyee ba pare doo ko dem tuub waaye mënoo continuer di def mooy gi ba pare naan maa ngi tuub déedéet voilà suur naa kay moom da ngay jóg waaye suur naa ba pare yaa ngi continuer lekk moom déedéet mooy yàlla dangaa dem di ko tuubi bàyyi ko boo ko bàyyee ba pare nag dégg nga ba xam ne defatoo ko nga daal di ne kat la ma daan def ci lu bon nangam maa ngoy tuub dégg nga maa ngi yéene ne duutuma ca dellu walla la ma ko doon defee réccu naa ko mu naqari la loolu mooy sarti tuub dégg nga kon mooy yéene ne duutoo ko defati réccu loo ko doon defe waaye it nga bàyyi ko wala yaxil du dagan la xoo ñeel ko an yu waxira mu yeexe a tawbata tuub ga waaw nee na du dagan nga yéexe tuub daal naa bàyyi ba subaak naa bàyyi ba gannaaw subaak dégg nga naa bàyyi ba déwén nag waaw naa bàyyi ba am nangami atak yooyu nee na ëpp naa def dëgganut wala yaqula bu mu wax xataa yahdiyani damay toog ba gindi ma ba jubal ma allahu yàlla waaw bu mu toog naan man daal damay toog xaar yàlla rek yàlla daal saa yu ko neexee man ma daal di baax tegu ci yoon voilà yàlla daal lay xaar amul benn problème nee na loolu ëpp naa wax ndax fa innahu naka moom min alaamati shaqaa'i bokk na ci màndargam texee di wala xislaani ak gàcceel wa tamsil basirati ak far gis-gisu xol waaw mëddug xol mooy far gis-gisu xol waaw nee na toog daal naan man daal dinaa tuub waaye daal dégg nga damay bàyyi ba am nangami at
wala de man daal naa bàyyi yàlla rek yàlla dama saa yu ko neexee man ma tegu ci yoon saa yu ko neexee ma jub waaw moom daal samay mbir moom wékk naa ko ci moom nee na loolu ku koy def day wane ne yow ku nar a texee di nga ku yàlla nar a teg gàcce nga ku ko xam ne leeru xol amu ca dara la waaw ku yàlla seetaan daal daf laa nar a gàcceel rek wa an yatruka kon ak mu bàyyi almasiyata mooy ga fii saatiha ca saasa in kaana nem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo bihaa ci moom wala yaxillu du dagan laxoo ñeel ko an yu waxira mu yeexe ak tawbata tuub ga wala yaquulate bu mu wax xataa yahdiyan yi damay toog ba gindi ma allahu yàlla fa innahu naka loolu min alaamati shaqaa'i bokk na ci màndargam texee di wal xislaani ak gàcceel wa tamsil basira ak faruk gis-gisu xol mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi wattu aw làmmiñam minal faxshaa'i ci ñaawteef nee na mukallaf war naa wattu aw làmmiñam sàmm ko ba du ci wax jenn wax ju ñaaw wal kalaami ak wax alxabiihi jay aji bon mukallaf war naa wattu aw làmmiñam ba du ca wax wax joo xam ne wax ju bon la wa aymaani talaaqi ak giñ ci fase dañ koy tere maanaam fase moom dëgg la sax dagan na ak donte ne yàlla moom taamuwu ko waaye booy fase it faseel rek waaye bul ca giñ moom même bu dul ci fase sax taamuwuñ ko wanti haaril muslimi ak gëdd ab julit mukallaf war naa wattu aw làmmiñam di ca gëdd ab julit ndax ab julit yàlla daf ko màggal yàlla daf ko teral yàlla daf ko yëkkati booy wax ak moom waxal ak moom wax ju woyof donte ne sax danga koy wax dëgg la waaye nag bul ko gëdd wa ihanatihi akuk doyadalam di ko doyadal di ko soofantal ba tey loolu di ko jaare ci saw làmmiñ loolu dañ ko tere ak donte soofantal sax nit ki mën nga ko def ci ay manière wala ci ay acte wa sabbihi aku ŋàññam waaw di ko ŋàññi di ko wax baat yu ñaaw yu saagaak yu demee noonu am nañuy wax as-sabb wa taxwiifihi aku ragal loom fi xayri xaqin ci lu dul àq shar'iyin buy ko jub sharia muy yoon shar'iyin buy ko jub yoon wa taxwiifihi aku ragal loom di ko ragalloo di ko wax baat yoo xam ne di ko tiital daal di ñoo tiital ci loo xam ne nag sharia nangu ko waaw bu dee dafa jàdd yoon nag ñu war ko xupp moom bu boobaa dara nekku ci wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi wattu ab gisam minan nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam mukallaf war naa wattu ab gisam ba du ci xool lu xaraam maanaam ay bëtam ni mu war a wattu aw làmmiñam ba du ci wax lu ñaaw noonu la war a wattoo it ab gisam ba du ci xool loo xam ne lu xaraam la wala yaxillu du dagan la koo ñeel ko an yanzura mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xoolin tuusihi boobu dana ko lor kon du dagan ci moom muy xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor du dagan ci moom muy xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor dégg nga xool bu ñaaw dañ ko koy tere illa an yakuna ndar bu dafa nekk faasixan di ab kàccoor dégg nga kon fa yajibu dana war hijraanuhu ak tongu la ko wolof di wax mooy abandonné lu dul ne nag dafa nekk ab kàccoor ab tooñkat ku bon kuy def ay saay-saay nee na kooku moom waxuma la xool ko xool bu ñaaw waaye abandonné ko bàyyi ko sax bu boobaa dañ koy digle dara nekku ci wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamii jawaarihi wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam kon mboolem say cër yépp da nga ko war a sàmm say tànk bul ci dox lu xaraam
say loxo bul ci jël lu haram, say bët bul ci xol lu haram, yooyu yépp dang koy sàmm mastataa kem kàttanam nag. mu ne wa an yuhibba ak muy bëgg lillahi ngir yàlla, wa yubghida te muy mer lahu ngir yàlla. neena mukallaf booy bëgg na yàlla tax ngay bëgg, booy mere nit nanga ko mere te yàlla tax nga mere ko. maanaam daal loo xam ne yàlla da caa mer tax nga mere ko ci. wa yardaa te muy gërëm lahu ngir yàlla, wa yabghada te muy mer lahu ngir yàlla. waaw bu la neexee nga yubghida te muy bañ, dégg nga wa yaghdaba te muy mer lahu ngir yàlla. buy gërëm na gërëm ngir yàlla, fekk loo xam ne yàlla da caa gërëm moom mu gërëm ko. buy mer it noonu, fekk ku muy bañ it noonu. voilà. wa yaamuru nay digle bil mahrufi ci lu baax, wa yanha te muy tere anil munkari walis lu bon. waaw mukallaf war nay digle lu baax, war nay tere lu bon. bu gisee ne lii lu baax la, lu la amal njariñ la, digle ko. lii kat baaxul, day yàq nangam nangam, nga tere ko. wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci moom alkasibu fen, wal xiibatu ak jëw, wal namimatu ak ràmbaaj, wal kibru ak rëy, wal xujbu ak naw jëf, wal riyaaw ak ngistal. nee na bokk na ci yi nga xam dañ koy tere mu kàllaf fen, gis nga moom la ci jiital, moo ci gën a bon. jëw dafay araam, ràmbaaj yàq diggante dafay xaraam, rëy dafay araam, uj bu mooy naw jëf, maanaam yow jàpp ne kenn nga, yow jàpp ne ngan nga nangam nangam, dafay araam. gisal dafay araam. wa sumhatu ak ndéggtal. waaw ndéggtal la ko wolof di wax, mooy wax juñ la boolewut nga koy luññutu pour xam ko. waaw ñuy wax seen wax yow ngay dem di jéem a def ay kii pour xam lañuy wax, loolu dafay araam. wal xasadu ak kañaan, waaw moom it baaxut. wal boxdu ak mbañeel, waaw bañ nit rek te dara warulu ko, waaw iñaane nit yooyu. wa ruyatul fadli ak gis ngëneel alal xayri ci kaneen, waaw mooy gis kenn jàpp ne yaa ko gën, loolu dafa araam. koo gis jàppal ne moo la gën, waaye bul jàpp ne yaa gën kenn nag. wal hamsu ak hamsu, wal lamsu ak lamsu. hamsu mooy ayib joo xam ne nit ki da koy def ci bëtam, al lamsu ayib la joo xam ne nit ki da koy def ci làmmiñam, di jëw. nga jëw nit ki ci say bët, wala nga jëw ko ci sa làmmiñ di rega joog yu demee noonu, ngir jëw nit nga xam ne mi ngi toog boo waxee mu dégg, ba léegi nga def say manière ba jëw ko. moom la ñuy wax hamsu ak lamsu, moom ngay jàng ci alxuraan mu naan waylun li kulli humazatin lumasa, dafa araam. wala abasu ak maanaa beej la ko wolof di wax, mooy fo, dégg nga. wala abasu ak fo man nga ko firee fo, dégg nga, mooy fo ak jigéen. wa suxriyatu ak reetaane, suxriya, waaw reetaan nit ki, maanaam reetaanu xeebel la ñuy wax, dégg nga. ngay reetaan nit ki parce que lan da nga ko xeeb. wa zina ak njaalo ba tey dafa araam. yii mu la wax yépp dafa araam. fen, jëw, rambaaj, rëy, naw jëf, ngistal, déggtal ak añaan, bañeel, gis kenn jàpp ne yaa ko gën, hamsu ak lamsu, fo ak jigéen, dégg nga. reetaan nit ki ci kaw xeeb ko, dégg nga. njaalo. wan nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen, wa talasusu ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam. xool jàmbur bu jigéen koo xam ne dëgënu la, maanaam nekkut sa soxna, nga di ko xoolu bànneexu, loolu dafa araam. wala ngay wax ak moom di bànneexu ca wax ja, loola dafay araam. kenn téréwu la nag nga xool ko xëy na ngir laneen, wala nga wax ak moom pour laneen, waaye xool wala wax goo xam ne dafay aju ci bànneexu ci moom, loolu la ñuy tere. bismillah inna waliyallah. wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeyu bakkan. bokk na ci li ñu tere mukallaf ngay lekk alali nit te xolam seddu ca, moo xam danga ko sàcc, moo xam danga ko këf, moo xam danga ko nax, yooyu dañ koy tere. wal aklu ak lekk bi shafaati ci ràmm, aw bi diine wala ci diine. waaw nga lekk alali nit ci
ci ne daal da nga koy tinu waaw boo ma joxee nangam dinaa la defal nangam dinaa la lijjantil nangam ba pare defoo ko wala bu ëllëgee dinaa la lijjanti yooyu wala nga laaj ko ci turu diine waaw daara ji wala dégg nga jàkka ji wala nangam xam ne nga ko laaj ci turu diine ñu jox la ko ba pare defoo ko ca yooyu ba tey dañ koy tere waaw nga laaj ko ci turu diine moom baax na waaye ñu laaj la boo ko laajee ci turu diine da nga ko war a def ci diine nag wax dëgg yàlla wa taaxiiru salaati ak yéexe julli an awqaatiha walis waxtu ya bokk na ci li ñu tere mu kàllaf yéexe julli ba waxtu wa wees te amoo benn ngànt loolu day bakkaar la wala yaxillu du dagan laxoo ñeel ko soxbatu faasixin ànd ak ab kàccoor wala mu jaala satuhoo du teegi ne toog ak moom li xayri daruratin ñeel lu dul ngànt kazalika mu kàllaf dañ koy tere muy ànd ak ab kàccoor koo xam ne jikkoom baaxul dafa bon wala muy ànd ak moom di ko ferekante daal di toog ak moom di bokk mu ay jataay loolu dañ koy tere lu may ne moom ngànt ko waral daal da ngeen bokk fu leen di liggéey wala ngeen bokk fu leen dëkk faaw ngeen di jaxasoo mënta ñàkk wala yatlubu bu mu sàkku rida al maxluqiina ngërëmal ñu ñu bind bi suxtil xaalixi ci merum aji bind waaw ngay sàkku ngërëmal ñi nga xam ne yàllaa leen bind di ko jënne merum yàlla waaw lii daal bu ma ko defee dana neex diw waaye nag dana naqari yàlla nee na loolu ëpp naa def waaw bul seet lu neex diw bu dee dafa naqari yàlla déedéet xoolal li neex yàlla ak comme naqari nag moom sa yoon bu mu di nekk xaala wax na allahu yàlla subhaanahu tudd na ak sellam wallahu yàlla wa rasuluhu akub yonenteem axaqu ñoo gën a yay an yurdoohu ngeen gërëm loo leen inkaanoo nem nekk nañ maanaam muuminiina di way gëm sunu borom dafa wax ci alquran ne bu lee daal da ngeen di sàkkoo gërëmloo kenn yàlla akub yonenteem ñoo ca gën a yay waaw ñoo gën a yay ci ngeen gërëmloo leen parce que ñoom boo leen gërëmee kaneen ku la gërëmut du la wàññi dara dégg nga boo leen merloo kaneen koo gërëmloo du la jariñ dara moo tax moom booy sàkkul ngërëmal yàlla waaw bu tasee ngërëmal mbindeef ma nag bu waa moo gën waaw waxaala wax na alayhi salaam alay yàlla nekk ci moom assalaamu jàmm laa taxata déet topp li maxluuqin ñel ku ñu bind waaw mooy mbindeef fii maxsiyatil xaalixi ci mooy yàlla mi aji bind dégg nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na bul topp mbindeef ci loo xam ne ak mooy yàlla la waaw lii kat diw sàngam bëgg na ko waaw waaye yàlla di def ko bañ ma def ko nag ngir diw sàngam moomee bëgg gëm ko bëgg loolu nee na ëpp naa def loolu yonent bi moom lay tere noonu nga dangaa war a xool kay ndax yàlla bëgg na ko wala bëggut ko bu dee yàlla bëgg na ko tasanteeg mbindeef mi it bëgg ko bu boobaa moo gën waaw bu dee yàlla bëgg na ko même moom bu ko bëggul it dégg nga maanaam loola moom du la wàññi dara dégg nga kon daal toujours mbir yi dee ci xool li yàlla bëgg mu ne wala yaxillu du dagan la koo ñeel mu kàllaf an yafaala mu def fi'lan jëf xataa ya'lama mbate mu xam xukma lay àtte bi yàlla fii ci moom lu am solo la mooy mu kàllaf bala ngaa def benn jëf joo xam ne dafa nekk ak jaamu yàlla war ngaa xam lan moo cay àtte bi yàlla am solo la nga xam lan moo cay àtte bi yàlla bul song jënn jëf joo xam ne danga koy def en tant que ak topp yàlla te xamul luy àtte ba ci kaw loolu nag wa yasala nay laaj al ulama a boroom xam-xam ya wa yaqtadi te muy roy bil muttabiina ca way topp ña li sunnati muhammadin ña sunnat muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamut laajal ko xam mu xamal la boo defee nag boo demee bay topp nag na nga topp koo xam ne moom dafa tegu ca yoon wax waaw booy laaj moom képp ko xam rek mën nga koo laaj mooy boroom xam-xam waaye nag booy topp di roy nag di toppandoo del topp ñi nga xam ne nag moom dañoo tegu ca yoon wa di jéem a jëfe lañ jàng ndax boroom xam-xam mën naa am xam-xam te du jëfe lam jàng voilà kon booy topp na nga topp koo xam ne moom ma ngay jëfe lam jàng booy laaj nag moom laajal ku xam rek voilà ku xam mën na laa xamal bu defee nga xam allazina mooy gaa yi nga xam ne yadulloon na dañuy tegtale ala taatillaahi ci topp yàlla wa yuxaziroona te ñu lay moytandikuloo min ittibaa'i seytaane ci topp seytaane mooy gaa yi nga xam ne boo leen toppee ñoom topp yàlla lañ lay digal di la ko sant di la moytandikuloo topp seytaane
ñooñu daal ñoo mat a topp. wala yarda te du gërëm moom mukallaf li nafsi yi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahoo gërëm na ko al muflisuuna way perte ña allazina gaa ya nga xam ne daat sànku na amaaruhum seenu dund fii xayri taatillaahi ci lu topp yàlla taala kawe na. nee na nag yow bul nangu li nga xam ne gaa yi perte ñoom loolu lañ nangu féetewoo ko yow bul nangu loolu bul gërëm loolu. mooy gaa yi nga xam ne dañoo sàkk seenu dund ci àddina ci lu topp yàlla maanaam topp seen bakkan nekk ci ay caaxaan ñoom seenu dund ci loolu lañ ko sànk parce que ñoom loola kon lañ féetewoo moo leen neex. nee na yow loolu bu mu la neex mukk mooy wala yarda bu mu gërëm li nafsi yi ñeel boppam bul bëggal sa bopp maa la nga xam ne radiyahoo gërëm na ko almuflisoon way perte ña gaa yu perte ñooñu liñ bëggal seen bopp mooy alkane de loolu moom bul ko bëggal sa bopp mukk te mooy ñi nga xam ne dañoo sànk seenu dund ci lu topp yàlla. maanaam kon ak dund boo ko jëfandikoo ci lu topp yàlla rek da nga koo sànk waaw da ngaa sànk sa dund gi. moo tax xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla dafa bind dund gi pour ñu xool kan moo gën a rafet jëf kan mooy gën a rafet jëf looloo tax ñu defal la dund gi. kon léegi dund gi boo ci deful lu baax rek ça veut dire que kon da nga koo yàq. moo tax mu ne fa yaa xasaratahum yéem naa seen perte nga wayaa toola bukaayihim yéem naa seen yàggug jooye yawmal xiyaamati ci bis penc ñooñu day bu yawmal xiyaamee dana metteeg ñoom de danañ perte danañ rëccu seen jooye dana yàgg ndax danañ am lu leen metti. bu ko defee kon nasalu ñi ngi ñaan allah yàlla subhanahu tudd na ak sellam an yuwaffiqanaa mu tawfiqan ñu li tibaayi sunnati nabiyina ñeel topp sunna sunu yonente wa shafiina tey aji ràmm sunu wa sayidina tey sunu sang muhammadin te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci ñu topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ki ñuy ràmm moom mi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad. incha allah nag kon foofu lay yemale ndénkaan yi ñu doon def ci tere yeeg gis nga maanaam nag xool nga mbir yu bëree bëri yoo xam ne digal na la ko mbir yu bëree bëri yoo xam ne tere na la ko bu jógee fii nag ci lay ñëw nag ci li ko tax a jóg incha allah. faslun li ab teqale la fi taharati ci làpp nee na dog bi dafay jàngale wàllu làpp dégg nga bu ñu waxee làpp nag day dugal jàpp sangu farata tiim yëpp da koy dugal ak doonte nag maanaam ndox man lañ war a laabe rek la fiy jàngale. mu ne ak taxaaratu laab xismaani ñaari xaaj la taxaaratu xadasin laabu xadas wa taxaaratu xabasin ak laabu xabas. nee na laab dañ ko séddale ci ñaari xaaj mooy deux parties dafa am lu ñuy wax taxaaratu xadas am lu ñuy wax taxaaratu xabas. taxaaratu xadas mooy laab ci ak toj mooy bu dee da ngaa tojle dégg nga. taxaaratu xabas nag mooy laab ci sa yére wala bërëb bi ngay jullee wala sa yaram dégg nga. xadas nag mooy bu dee da ngaa tojle yow da ngaa dem ca wana wala yu demee noonu. kon ñaari xaaj yooyu la benn sobe si nekk am toj nga xam da ngaa war a jàpp jeeg yu demee noonu wala sobe si nekk loo xam daf laa taq. kon bu dee am toj la moom la ñuy wax taxaaratu xadas bu dee sobe su la taq la moom la ñuy wax moo xam daa taq ci sa yére nag wala sa yaram wala place bi ngay jullee mooy si jaada bi moom la ñuy wax taxaaratu xabas. wala yasihu du wér aljamihu mboole seen illa bil maayi dara ci ndox ak taahiri may aji laab al mutahhiri may aji laabal. nee na nag pour nga laab ci xadas mooy bu dee da ngaa tojle wala nga laab ci xabas mooy bu dee da ngaa taq sobe ñaar yëpp pour laab mën caa am faaw da ngay wut ndox mu laab ba pare mën a laabal. faaw da ngay wut ndox mu laab ba pare mën a laabal. mu mel ni léegi da nga ko laaj yow léegi lan mooy ndox mu laab te mën a laabal. waxuwa moom allazi mooy ma nga xam ne lam yataxayyar soppikuwut lawnuhu melom wax aw taxmuhu wala cafkaam nga aw raayixatuhu wala xetam nga bi ma ca loo xam ne yu faariquhu dana teqalikoo moom xaaliban ca la gën a not mooy la ëpp souvent. mu ne ndox mu laab te mën a laabal moom nga mën a defe taxaaratu xadas moom nga mën a defe taxaaru xabas mooy mooy ndox moo xam ne couleur ba changé wul cafka ga changé wut xet ga changé wut ci loo xam ne
dafay teqalikoo ndox ci li ëpp loo xam daal moom ndox moom kenn xamewu leen waaw kon couleur ba changé wut cafka ba changé wut xet ga changé wut ñett yooyu daal bu dee na changé wut ndox mooma dañuy koy tudde ndox mu laab ba pare mën a laabal mooy ndox mi ci boppam laab na ba pare mën naa laabal mooy mën nga cee sangu farata mën nga cee jàppee bu dee da ngaa taq sobe it mën nga ko cee raxas wala nga fóot ko ci ndox moomu moo mën a laab ba pare mën a laabal mooy ndox moo xam ne soppikuwut ci melo wi soppikuwut ci cafka bi soppikuwut ci xet gi dégg nga ka zayti min ni ki diw wa samni ak diw ñor wa dasami ak nekk ak dasam dañ koy wax nekk mais ba tey diw la rek parce que boo ko ruyalee day nekk diw kullihi léppam dégg nga maanaam lu mel ne diw nag dafa bëri xeeti diw lu mel ne asam na ci la bokk mooy li ñuy wax fromage dégg nga diw ñor voilà lu mel ne dasam yooyu yëpp xeeti niinaay la loolu bu soppee ndox dañuy jàpp ne ndox ma kon mënatut a jàpp mënatut a sangu farata mënatut a dindi sobe ndax la li ko soppi moom ndox kenn xamewu leen dégg nga kon lépp loo xam ne xeetu niinaay la rek bu soppee ndox loolu baaxut wala wasaa yi ak tilim wa saabooni wasax mooy tilim ji nekk ci bàyyi ma wa saabooni ak saabu wala wasaxi ak maanaam tilim mu nit wa nax wi ak yu nuroog moom waaw ndox mi bu dee li ko soppi dafa nekk tilim joo xam ne ci bàyyi may lay jóge wala muy saabu wala muy tilim joo xam ne tilim nit la dañ caa fóot ay yére wala deme noonu mu soppiku benn cafka ga wala xet ga wala couleur ba bu waa ndox moomu dégg nga mënatut a laabal maanaam mënoo caa jàppee mënoo caa sangu faratam mënoo caa dindi sobe voilà vidéo bi nag am na nu muy guddee WhatsApp bi da koy dagg moo tax ma di ko du ma ko mën a def benn vidéo kon ndox mi bu dee lépp lu niin bu soppee ndox mooma mënatut a jàpp mënatut a sangu farata mënatoo caa dindi sobe lépp loo xam ne xeetu saabu la ak lu saab ba saaboo lépp luy xab rek bu soppee ndox maanaam ndox mooma mënatut a jàpp mënatut a sangu farata mënatut a maanaam dindi sobe mooy fóot yére yu am sobe lépp loo xam ne xeetu tilim la moo xam tilim bu nekk ci nit la wala bu ci ba nekk ci animal la wala fu mën di jóge tilim boobee bu soppee ndox mooma ba teyit moo xam couleur ba la soppi wala xet ga wala cafka bi muy góob bi maanaam ndox mooma mënatut a tiim mënatut a sangu farata mënatut a jàpp mënatut a dindi sobe dégg nga kon lépp loo xam ne nii rek moom ndox kenn xamewu leen nga xam ne saa yu ñu àndee rek jàppan dañ leen a boole waaye moom ndox moom baaxu ñoo ànd kon lu mel noonu saa yu soppee ndox rek ndox moom baaxatul lu mel ni ndox ak café saa yu ñu àndee dañ leen a boole ndox ak ataay saa yu ñu àndee dañ leen a boole ndox ak parfum saa yu ñu àndee dañ leen a boole ndox ak saabu saa yu ñu àndee dañ leen a boole kon yooyu nga xam ne saa yu àndeek ndox da ngay xam ne kii kat moom ndox dëkkuñ bu soppee ndox moom ne du wutu mën a jàpp ndox moom duutoo ca mën a sangu farata ndox moom duutoo ca mën a dindi sobe maanaam raxas ca yére yu am sobe wala yaram bu taq sobe wala sijaada bu taq sobe wala ba sa ayut nag bi turaa bi ci suuf wal xame yi ak ban wa sabaxati ak suufas xorom wal xas si ak xas wa nax wi ak ñu nuroog moom nee na nag suuf moom du yàq ndox suuf déedéet du yàq ndox parce que lan dañ ne la woon lépp loo xam ne moom ndox dëkkuñ nga xam saa yu ñu àndee dañ leen a boole ndox suuf ak ndox ñoo dëkk suuf ak ndox kenn mënu leen a teqale ñoo dëkk moo tax kon suuf bu soppee ndox it ndox ma du tee mënees na caa jàpp mënees na caa sangu farata mënees na caa fóot lu am solo ban ba tey noonu maanaam kon da ngay dugal rek xeetu suuf yëpp rek kon sabaxa suufas xorom mooy suuf soo xam ne dafa saf xorom comme suufu tefes wala suuf soo xam ne raml la beeñ la wala suuf soo xam ne suufu désert la suuf daal lu suufoo suuf moom ndox a dëkk moom mënta yàq ndox alxaz ak gàncax la boo xam ne dafay faral di sax fu ndox am maanaam fu ndox sax moom foo xam ne ndox dafaa nekk dafay sax lu mel ne déggee yu demee noonu gàncax yooyu bu soppee ndox ba tey ndox ma du tee ñu mën koo jëfandikoo maanaam kon foofu da nga fiy dugal lépp loo xam ne ci ndox mi la juddoo
lu mel ni ay walax njaan wala lu mel ni vert yooyu di nekk ci ndox yi loolu du yàq ndox parce que loolu dafa juddoo ci ndox wala lépp loo xam ne dafa nekk ci fi ndox mi jaar di ñëw mel ni ci raako yi muy jaar wala ci xeer yi muy jaar di ñëw loola bu soppee ndox ba tey ndox ma du tee ñu mën koo jëfandikoo dégg nga loolu mat naa bàyyi xel par exemple yow man ngay jukki ci teen bi ba teen bi jeex da ngay gis ndox mi day ànd ak ban daal di xonq coy nga ne nee nañ ma woon day couleur boobu soppi ko déet waaw couleur bu soppi ko ne waaye lan moo ko soppi waaw da ngay xool li ko soppi ba pare waaw kon ñu ne ban bi kat moo ko soppi ñu ne loolu garaawut du tee mën a jàpp du tee mën a sangu yàlla waaye bu dee la ko soppi nag moom ndox moom kenn xamewu leen moom waaw loola kenn du ko nangu ndax mu ne wa nax wi aju nuroog moom lépp loo xam dafa dëkk ak ndox rek bu soppee ndox ma moom baax na ne fas li ab teqale la iza tahayyanat neem ràññiku na an najaasatu sobe sa xusila kon raxaseef mahalluha bërëbam ba mu ne bu dee sobe daf la taq te sobe sa xam nga fam la taq fan la kon foofee mu la taq kese ngay raxas mooy place bi mu taq kese ngay raxas mais fa mu taqul moom jërut raxas maanaam bu dee ab yére la fa mu taq rek ngay fóot bu dee xam nga ko fa inil tabasat neem lënt na xusila kon raxasee fa asaw bu yére ba kulluhoo léppam bu dee ne nag yére bi wala sijaada gi wala saw yaram dafa am sobe te xamoo fan la nekk nag kon bu boobaa maanaam bu dee saw yaram la da ngay sangu bu dee ab yére la yére bépp ngay fóot bu dee ab sijaada la sijaada ba yëpp ngay fóot parce que xamoo fan la taq voilà bu la leeroon nag ci loxo mbubb bi rek la taq mooy lim njëkkoon wax kon boo ñëwee loxo mbubb mi kese ngay raxas waaw moom ngay fóot mais nag bu dee xamoo fan la nekk nag moom bu boobaa kon yére ba lépp maanaam loolee taq sobe lépp ngay raxas parce que xamoo fu mu nekk wa man sàkka ku sikk sàkka fii isaabati najaasati ci jotug sobe sa nadaxa kon na wis waaw maanaam lii kat sobe la waaw waaye ndax laal na ma wala laalu ma nee na dañuy bëgg nga jël ndox daat koy wis ca yére ya wala fa ngay sikk sàkka laal na koog laalu waaw leer na ma ne lii sobe la waaye sobe si léegi est-ce que laal na lii wala laalu ko laal na sama yére wala laalu ko laal na sama yaram wala laal na si jaad bi wala laalu ko kon da ngay jël ndox nga wis ko fa ngay sikk sàkka sobe sa laal na koog laalu wa in asaabahu neem jot na ko shay'un dara loo xam ne sàkk sikk sàkka na fii najaasatihi ci ak sobe wam falaa na daxa déet ak wis alayhi di ko war bu dee ne dara daf laa taq te loolee la taq xamoo ba xam sobe la wala du sobe dañ naan la loolu garaawul jàppal na du sobe rek dégg nga maanaam lee mu njëkkoon a wax dafay sikk leer na ko ne sobe la waaye day sikk sàkk laal na ko wala laalu ko foofu nañ naan jëlal ndox nga sotti ko fa ngay sikk sàkk mais nag bu dee yow lii la laal kat moom laal na la leer na la laal na la wala laal na sa yére wala laal na fi ngay jullee gis nga ko leer na waaw mais est-ce que sobe la wala du sobe loolu moom moo ma leerul kon bu waa dañ naan la jàppal na du sobe rek garaawul dégg loolu ak woyofal am na ci wax dëgg yàlla wa man tazakkara ku fàttaliku an najaasata sobe sa wowoote moom fi salaati ma ngi ca julli ga xataxan na dagg julli ga illaa an yaxaafa ndara bu dafa ragal xuróojal waxtu génn waxtu wa koo xam ne dafa fàttaliku sobe te booba fekk na mi ngay julli nga dem ba ci biir julli gi nga ne man sama yére yi ma sol amoon na sobe de wala sijaada gii may jullee amoon na sobe te fóotuma ko wala sama yaram bi sobe takkoon na ca te fóotuma ko mu dem ba ci biir julli ga xelam doog caa dem kon bu boobaa da ngay dagg sa julli gi da nga koy dagg waaw bu dee ne nag waxtu wa yaatu na waaw bu la leeree ne mën ngaa dem changer yére bi wala nga dem fóot li ngay fóot ñëw julliwaat te waxtu wa du jeex dana la jàngal waxtu yi nag ci kanam waaw fi mu tàmbalee ak fi mu yem waaw bu dee waxtu wa yaatu na da ngay dagg julli ga bu dee waxtu wa yaatuwul nag bu boobaa jëru ngay dagg julli ga wa man salla ku julli biha ak sobe naasiyaan di aji fàtte wa tazakkara te mu fàttaliku ko ba'da salaam ci gannaaw salmal dana baamu fil waxtu ca waxtu wa bu dee ne moom bi muy julli dafa amee sobe waaye laataa mu koy fàttaliku nag daa dem ba sëlmal bi xam nga bee moom ca biir julli ga la ko fàttaliku woon kii nag moom daa dem ba ne asalaamaaleykum doon ni man ndekete sobe nekkoon na taqoon na ma di
kon bu boobaa bu dee waxtu wa jeexul day baamuwaat julli googee waaw day dindi sobe sa baamuwaat julli googee bu dee waxtu wa jeex na nag jërul mu di ko baamu. auzubillah bismillah inna waliyallah faslun li ab teqale la faraidul wudu'i faratay njàpp sab'un juróom ñaar la nee na faratay njàpp moom ni mu wàññee juróom ñaar la muy 7 anniyatu mooy yéene wa xaslul wajhi ak raxas xar kanam wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaxayni ba ca ñaari conce ya wa masxu rasi ak masa bopp wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk wa masxu rasi ak masa bopp wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ca ñaari dojor ya waddal ko ak ragg wal fawru ak gaaw loolu mooy faratay njàpp ba ca njëkk mooy anniyatu yéene njàpp mi farata la mënta ñàkk ñaareel bi mooy xaslul wacci raxas sa xar kanam te it farata la mënta ñàkk buñ ne farata moom mooy loo xam ne mënta ñàkk ci li ngay def boo ko bàyyee la ngay def zéro la baaxut wa xaslul yadayni raxas ñaari loxo ba ca conce ya waaw ilal mirfaqayni ba ca ñaari conce ya raxas ñaari loxo ba ci conce yi moom it farata la mënta ñàkk masa bopp nag dafa am aller retour da ngay xam nga da ngay dal ci kanam nga yóbbu ca gannaaw daal di indiwaat maanaam dem bi nag maanaam dem bi ngay njëkk a def boobu mooy farata mooy masa bopp bi dem bi ba ca topp mooy raxas ñaari tànk ba ca dojor yi mooy ñaari yax yu yëkkati ko it comme fi kawas yu yem nga raxas say tànk ba foofu juróom benneel bi mooy ragg mooy bomb mooy da ngay sotti ndox mi mais téewul da ngay bomb voilà bomb boobu ngay bomb mënta ñàkk bu doon da ngay sotti ndox mi kese di bàyyi déedéet bu waa du baax da ngay sotti ndox mi ba pare di ko ragg gaaw fawru mooy gaaw moom it dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci nga gaaw comme niñ ko xamee ci wolof déedéet liñ ci jublu rek mooy njàpp mi boo ko commencé ba muy yegg bul ko dagg benn yoon waaw def ko wenn yoon rek mu daal di jeex mais jàpp ba ci digg ba nga dagg ko par exemple daal di wuyu téléphone wax ba mu neex la nga ñëw bëgg na léegi damay continuer dañ naan la déedéet da ngaa bàyyi ab farata boo ñëwee kay njàpp may yàq noonu da ngay tàmbaliwaat kon loolu mooy faratay njàpp dégg nga yéene raxas xar kanam raxas loxo ba ci conca ya masa bopp dem ba raxas tànk yi ak bomb gi ak gaaw gi wa sunanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal ku'ayni ba ca ñaari tikku jara ya inda suruhi fa tàmbali ga nee na ay sunnaam nag ba ca njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo booy doog a tàmbali dégg nga ba ca fi ngay takk jara bu dee jigéen wala fi ngay takk montre góor dégg nga raxas say loxo ba foofu loolu sunna la mooy booy doog a tàmbali rek noonu ngay def wal madmadatu ak gallaxndiku moom it sunna la mooy dugal ndox mi ci sa gémmiñ yëngal yàbbi wal istinsaaxu ak saraxndiku wal istinsaaru ak fiiru saraxndiku mooy dugal ndox mi ci sa bakkan fiiru mooy génnee ko waraddu masi rasi ak delloo masa bopp xam nga masa bopp neewoon naa la dem bi mooy farata gis nga kon retour bi mi ngi noonu mooy sunna wa masul usnayni ak masa ñaari nopp moom it sunna la dégg nga fa tajdiidul maayi ak yeesal ndox ma laxumaa ñeel leen ñoom ñaari nopp yi maanaam masa ñaari nopp sunna la booy masa ñaari nopp nga tooyalaat say loxo mooy nga yeesal ndox bi mu wax xam nga daa am ñoo xam dañu masa bopp rek teggee fa masa wàlle nopp déedéet loolu dañ koy bañ boo masaawee bopp ba pare da ngay tooyalaat say baaraam moom it sunna la wa tartibu ak toftale baynal faraa'id ci diggante farata yi mooy toftale farata yi moom it sunna la kon loolu mooy sunna yi jàpp bismillah mina shaytaani rajim mu ne waman nasiya ku fàtte fardan ab farata min a'daa'ihi ci ay cëram fa in tazakkarahu nem fàttaliku na ko bil qurbi ci ak jege fa'alahu na ko def wama ak la nga xam ne ba'dahu nekk na ci gannaawam koo xam ne dafa fàtte cëru farata ci bi muy jàpp
par exemple moom dafa waroon a masa bopp mu daat koy fàtte bu dee ne fàttaliku na ko te boobu fekk na yàggut mooy fekk na jàpp mi jeexagul mu fàttaliku ne masa wu ma bopp di wala man raxasuma xar kanam di kon bi mu koy fàttaliku fekk na boobu njàpp ma jeexagul kon day wàññi ko daal di def cër boobee mu bàyyi woon waaye lam jotoon a def yi da koy defaat par exemple moom daa waroon a raxas xar kanam mu daat koy fàtte ko ba yegg ca masa nopp mu fàttaliku ne man raxasuma sama xar kanam di kon dañ naan ko dëppaatal mu dëpp daal di raxas xar kanamam ñu ne ko raxasaatal loo xam nga raxasoon na ko masawaat bopp doo ko continuer kon da ngay dëpp def cër ba dégg nga daa la nga defoon ni da nga koy defaat mooy wama ba'dahu wa in taala neem yàgg na nag fa'alahu na ko def wax la moom rek wa aadate mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko xablahu ak njëkkam bu dee ne bi ngay fàttaliku cër bi nga bàyyi ci cëri farata yi daa fekk mu yàgg maanaam fekk na nga jàpp ba pare nga ne man ba may jàpp raxasuma tànk di par exemple kon boo àggee sa tànk rek ngay raxas parce que boobu fekk na mu yàgg fekk na nga jàpp ba jàpp ma pare cër ba nga bàyyi kese ngay def ngay raxas waaye nag bu fekkoon nga julli kooku da nga koy baamu ndax ba ngay julli daa fekk sam jàpp matut kon loolu mooy àtte boo bàyyee cëru farata fa in taraka ne bàyyi na sunnatan sunna fa'alaha na ko def waaye wala yu'iidu du baamu as-salaatu julli ga bu dee nag moom sunna nga bàyyi woon la nga bàyyi woon sunna rek la lu mel ne gàllaxndiku kon boo mën ngaa dem nga gàllaxndiku nga def ko waaye nag du tax nga baamu julli ga nag moom ndax sunna moom yàqut la nga doon def wa man nasiya ku fàtte lu maatan ab diggante xasalaha na ko raxas waxdaha moom rek bi niyatin ànd ak yéene koo xam ne moom daa am diggante moom raxasut moom raxas na cër bi waaye da cee am diggante boo xam ne moom laalu ko ndox mi laalu ko loxoom laalu ko kon bu boobaa saa yu ko fàttalikoo na dem raxas diggante boobee mu bàyyi waaye nga yéene mottali njàpp ma nag mooy bi niyatin ji mu wax mu ànd ak yéene wa in salla nem julli woon na it xabla zalika njëkk loolu dana baamu bu doon it dangaa julli avant ngay raxas diggante boobee nga xam ne ci cëri farata yi la nekk dangay baamu julli ga wa man tasakkara ko fàttaliku al madmadata gallaxndiku wal istinsaaxa ak saraxndiku baada an saraxa ca gannaaw ba mu tàmbalee fi loo ci xar kanam falaa yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar xataa yutimma ndara bu dafa matale wudu ahu njàppam ma kon waman tasakkara ku fàttaliku al madmadata gàllaxndiku wala istinsaax ak saraxndiku baada an saraxa ca gannaaw bu mu tàmbalee fi ci xar kanam falaa yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar xataa yutimma ndara bu dafa matale wudu ahu njàppam ma koo xam ne léegi dafa fàttee gàllaxndiku wala mu fàtte saraxndiku léegi mu dem ba raxas xar kanam ba pare doo ko fàttaliku ne man bàyyi woon naa gàllaxndiku wala bàyyi woon naa saraxndiku xam nga léegi raxas xar kanam raxas loxo masa bopp raxas tànk yooyu farata la kon dugg na ci farata doo ko fàttaliku sunna yu mu bàyyi woon kon boo fa laa yarji'u ilayhimaa bu mu delluwaat de déedéet parce que gannaaw ba dugg nga raxas xar kanam moom la nga nekk farata la kenn du bàyyi farata di dem di defar sunna boo bàyyi moo tax da ngay continuer boo continuer ba njàpp mi jeex nga daal di dem ba def gàllaxndiku ba nga bàyyi woon wala saraxndiku ba nga bàyyi woon voilà loolu la bëgg a wax